booy nuyu looy nuyoo sëñ Cheikh Thioro Mbacke. nuyu sëñ Cheikh Thioro du kirim. sëñ Baara Doli geddal dem ñii dañ lay sot. man tey maa jóg dem ma ne. neexul ba neexul waaye langue politique du géewu gor ci la yàqante nekk ci la tuumaalante nekk ci sa sosalante nekk lu ñaaw loo xamal sa morom wax ko lu baax loo ko defal yaa ngi xaar bis ngeen ñaawoo nga vilipande ko. politicien bu la defal teraanga day mel ni borom gétt buy xontu xar di xaar bis ñëw mu tëbaskee ko. Baara Ndiaye mii biñ ko jàppee am na ku ma fekkoon ci chroniqueur ko doon wax naan da doon jooy c'est vrai. yaa ngi bippe ko am crédit koo xam ne làmmiñam damuwul ci poosam. man maa wax ban bàyyi ak sëñ Abdou Khadre. xanaa yaa takkoon ñaari montar yi. maa yoroon ñaari téléphone yooyu benn bi di wax ak ci benn téléphone bi Ismaïla Madior Fall benn may wax ak Amadou. Cheikh Baara dégg nga li ci Baara Doli Mbacke wax. loolu du problème loolu amul problème man kilifa laa gis nga Baara Doli matut sëriñ parce que ab sëriñ du wéet ak taalibeem dimbali ko di ko waxaat ci biti matut góor ndax góor du teesante te matut candidat parce que moment bii li muy wax naan diw da doon jooy loolu réew mi soxla wuñ ko ci heure bi man kay newoon naa ko bipp nga ko am crédit woo nga ko mën a wuy si. ba pare yónnee dépense mois këram. xaaral ma woo sëñ Mara Niass mu àtte leen ndax ñaari kilifa kat bu ndee xuloo kilifa moo leen di dimbali. Sonko dafa nekk ci kaso bi moo tax ñu koy fenal waaye bu Sonko génnee ñëpp danañ noppi. waxul Sonko de Baara Ndiaye la wax Baara Ndiaye. képp ku ne jox na ko dara dama ne la fukki junni nga ko jox fukki junni mën naa yor kër Cheikh Baara. nga laaj ba pare te nuyoo woo léegi nuyool. maa ngi nuyu baax nag sëñ Cheikh Thioro. booy nuyu looy nuyoo sëñ Cheikh Thioro Mbacke. nuyu sëñ Cheikh Thioro du kirim. sëñ Baara Doli geddal dem ñii dañ lay sot. man tey maa jóg dem ma ne. dalal ak jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu te nga like vidéo bi partage ko ngir mu gën a yaatu.